matul bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nuyu na leen ziar leen bu baax am mbégte ci yéen saa su nekk di leen dalalaat bu baax a baax seen bi nga xam ne moom mooy suñu xalaat TV di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm waaye di ñaanal ñi nga xam ne dañoo feebar tëdd ci lal hôpital yi ci kër yi suñu borom yëkkati leen ak jàmm ak salaam di ñaanal ñi nga xam ne dañoo génn àdduna suñu borom yërëm leen te jéggal leen xale leen ci àjjana fi dossier waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi di leen ñaanal bu baax suñu borom teggi leen nattu bi ba buñ génnaatee tamit buñ faa delluwaat di wax nattu la rek comme ni leen ko faral di toppale ci wàllu actualité rawatina làmb tey maa ngi fii ci Tëngéej Rio yaakaar naa ne fi ma ñëw na du ma fi gan ñëw naa fi ñëwati fi waaye nag seet fi benn xale boo xam ne ndaanaan la ñu koy wax Papa Yade numéro 2 di waajal nag bis le 23 août nekk journée boo xam ne Assane Ndiaye Bawal production moo ko tëgg nekk grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Mama Lamine ak ki nga xam ne mooy Ibo bu Kër Mbaye Fall nekk journée boo xam ne journée espoir la waaye Papa Yade mi war na faa dajante ak xale bi nga xam ne ngi wax Siteu soldat nekk doomu buun doomu yëmbal xam naa nag moom lu jëm na waa yëmbal trop moom Papa Yade ma nuyu la ziar la Papa Yade nuyu naa la. waaw Souleymane ñu lay nuyu di la jox sa wàcc waay xam nga di nuyu àdduna mboolu di nuyu ñëpp daal te de si lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu jóg waaw di jaajëfal ñëpp di nuyu sama gaay di nuyu sama yaay bu baax surtout gàlla bi ñu nekk tamit di nuyu ñëpp di leen jox seen wàcc waay ok. loolu ngay nuyoo Papa Yade ngay waajal bis sa diggante gi ak Siteu soldat le 23 août noo ko waajalee. comme ni ko gaay di waajalee rek waaw yokku cere dolli neex di jëm nag le 23 di si woo ñëpp waaw lamb yi moom gaay dañ ko soxla waaw di si woo tamit ñëpp tamit naka sa waay nag nga dëggal boppam te xam ne Papa Yade ñëw na. ñun loolu lañ si bëgg te incha allah ñu ngi koy xaar si loolu. noonu seetaan nga ay combat gis nga day bëre day xeex. waaw am nit moom tamit buñ la boolee tamit foog nga dugg si moom tamit xool tamit moom mooy kan lu mu mënee ak lu mu tëlee loolu mun see ñàkk tamit boobu su ma taxawee ne tamit seetaanu ma ko dama rëy wala damay wanewu waaw seetaan nañ ko tamit xam nañ ay defam tamit te si ay defam la ñuy jaar. gis nga ay defam comme. waaw gis naa ay. moom tamit xam naa du ñàkk seetaan na la xam ne say defam. non man dama lëndëm bàyyi. barki te nga bëri ay combat te yow leer nga ne combat yi nga bëri yi nga ñàkk yow boo seetaanee xam nga yow dina ñàkk. xam naa li ma ñàkkaloo bu baax mais ñun tamit xam nga heureusement yàlla def na gën nañ màgg si loolu noonu xool nañ tamit loo xamante ne xam nga mooñ daan ñàkkaloo te incha allah ñaan nañ yàlla duñ si dellu. combat bi lan lañ mën a xaar ci Papa Yade. liñ si war a mën a xaar tamit bari na waaw parce que ak moment bi ñu toll nii parce que Tëngéej daa soxla te rab bi instant daa wuy ji. waaw noonu la demee lamb moo ñibbi si. bañ nangu may lamb mi ngi Tëngéej. lamb moom mu ngi Tëngéej rab bi moo wuy si rab bi moo nangu ko waaw maam kumba lamb. non balaa moo tuxu ñu jël li ñu moom yow Souleymane balaa moo tuxu ñu jël li ñu moom incha allah si kàttanu borom bi waaw. yaa ngi dugg gox boo xam ne yàgg nga faa dugg su ma juumul duggoon nga fa am fay ndam mais fi ndax xale bi nga dugg ndax xam nga ko jël bi nga jël ndax xam nga ko bu baax. waaw lamb moom dañuy lambaatu rek comme moom loolu la gars yi wax lamb dañuy lambaatu. waaw noonu la demee te incha allah lamb nañ te daj lañ te xam nañ liñ daj te incha allah dinañ la jàpp defaraat la non dañuy dajaat. ndox du bàyyi yoonam yëmbal def leen ndànk rek maa ngi ñëw de yëmbal buun du ma leen may dara foofu laa samba sama gaal. yëmbal buun sa côté boobu noonu làmb da leen a wuusi na côté boobu zone boobu noonu fa la ñoom Sigil ñoom Poutine concert côté boobu leen waaw booy nañ def ndànk rek dañ xam ne maay seen kaw bu dof bi bu wopp bi billaahi c'est le réel góor mu ngi toog double moteur sans radiateur. bu arbitre bi sifflé Papa Yade yaa njëkk a song wala da ngay taxaw déglu sa adversaire. Souleymane man samay combat yi du ma xaar nit di ñëw déedéet man samay combat yow maay dox man góor du ma xam nga góor du ma song si dara du ma xaar tamit góor si dara. soldat nee na mbër bu ko song moom. non incha allah bu bërëb bi du taxaw moom gëm naa ne man du taxaw parce que nu muy bëree nii day door di daw. lu tax nga du taxaw. non du taxaw seetaan naa ay combat am day door di daw. kon yow daal ma la dégg nii daal xam nga faay tam. bu baax. Papa Yade wër nga sa bopp de. waaw wala bopp Souleymane ñu tëggal leen dëkk yaa tuur. waaw am na lépp. billahi am na tuguj am na tagaj. ah yéen da ngeen baax rek Souleymane. waaw nit moom xam nga tamit duñ leen seen bëgg-bëgg ñun duñ leen ko bañal comme buñ ko imposer dañ la koy nangul ndax yow yaa tax ñu nangul la ko de mais xam nga ñoom buñ taxawee fii du yaa ma gën a xam duñ taxaw fii di appliquer dara. non instant man maa leen représenté maa représenté waaye yëmbal fii. waaw loolu yaa sañ moo tax yow ñu nangul la ko. amaana bu doonoon keneen moo ñëw sax xam nga ay mbir
lu demee noonu Tëngéej fii lenn rek nga ñu mën a jaay. nga yaakaar kon nga yaakaar Siteu soldat joxuma ay bagage mu indaale ko ci indaale non ñun loolu daanuñu tiitaluñu. ñu moom dañoo gëm suñu bopp. mais mystiquement yaa ngi koy préparé. waaw ñu ngi koy préparé comme ni ñuy préparé gars yëpp daal laa moom xam nga bis boo dem rek bés la waaw te gars ñu ngi koy préparé lañ koy préparé mooy loolu. ma ci nuyuwaale Siteu nay dëgër nag mooy ngeen ki nga xam ne mooy Siteu soldat. Siteu soldat mooy. lamb lu ko lamb jëlal da koy def. waaw ñun nag suñu yaay moo ñuy ngemba. waaw suñu yaay moo ñuy ngemba suñu yaay mooy suñu lépp. comme que moom day dëgër moo koy ngemba. ñun suñu yaay moo ñuy ngemba boobaa ñaari jigéen lay doon góor yàlla dañuy xaar waaw mooy loolu. xaama laaj sa gars yi fii comme moo ciy jël pro rek. delloo siyaar falaaw waaye comme ni ñuy waajee ñëpp rek ndax pare nañ démb tey soogay ñëw waaw wax laa lay wax nag waaw waaye kooku jéemuñu kaa sax xam du ñu nax ñooñu ko waa ñun ñun seen papa lañ soxla ay général Malika ay Diop 2 ñoom lañ soxla ko waa pa pourtant maa lay wax lu garaaw lii du situation de waaw lii du sax dossier du dara barki sëñ Touba maa lay wax lu garaaw kii nii ay wax sa baaxul quoi waaw moom xam na ndax xam naa ñu waaw yabuñu quoi te duñu mës a yab waaw waaw. le 23 sere. waaye bëgg naa la voilà waaye ba le 23 moom incha allahu rabbi waaw ñu def ko comme ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee incha allah parce que ñoo mën ñoo fa doole ñoo féete xale. war na sëñ Touba maanaam booy bi ñu àndal maam daa yéex a xam mais saa ñii ñu ngi doo xam ni yeewu na parce que fii mbir maanaam booy dugg nii waaw des fois nii boo xawee am noo duggee rek doo xam moo tax mais instant yi maanaam ñun ñu ngi doog a yeewu daal laa mën a wax. war na sëñ Touba ñun maanaam kilifa war na sëñ Touba bii ni ñu àndal moom maanaam yéexoon xam nga ñëpp xam nañ ko war na sëñ Touba bu dee fit mu ngi si moom doole di tamit waaw comme noonu war na sëñ Touba maanaam daal leen daal laa mën a wax bërëb bi wax maanaam leen laa ko mën a wax ne que kii moom xale bu ndaw la te moom si yoonam la nekk yeewu nañ te incha allah mu la 23 ngay xam ni Papa Yada 2 mi yeewu na war na sëñ Touba. kooku dañ koy yónni da yaakaar ni kii mooy jàmbale baay barki Serigne Touba kii xool mooy loolu kii waaye lu ñu mën a wax sax xam nga kii bi ñu waxee ni dañuy yab ko waa barki Serigne Touba mais billaahi sa waay moom dañ koy yónni yaakamtiwuñu ko quoi te yaakamtiwuñu ko billaahi kooku day xaar barki Serigne Touba kooku day xaar billaahi day xaar si lépp te fi ñu jógee moo gën a tàng kooku fuuf billaahi fi ñu jógee noonu moo gën a metti booy bi méttiwul sax barki Serigne Touba méttiwul waaw kii day cës yow kii di cës barki Serigne Touba kii di cës yow billaahi ki jàmbal la de billaahi yow ki amul lu muy daw laa si boobu yow wala dina taxaw kuba dolo ziar naa taw fee kay waaw le 23 dara lu dul dem rek jëli liñ moom indi rek loolu kase la waaw ñoo ko moom waaw dañuy dem jëli liñ moom indi waaw suñu victoire la ñuy jëli te waaye noonu lay demee yombaluñ ko sax c'est que si yoon bi la taxaw quoi te ñun dañuy jàll waaw moom waruñoo téye si yoon bi loolu kase la billaahi dem rek jëli liñ moom indi waaw incha allahu rabbi. yow xanaa xaw ragal. non ragal fan ñun pare nañ démb tey doog a ñëw nga naan ma ragal fan waaye yow pare nañ démb tey doog a ñëw code 23 la. code 23 moom mooy lan. non baal ba bis ba nga koy xam nag code 23 la. su waay Papa Yada nay tooñ ñuy xeex muy leb ñuy fay. yàgg na nay tooñ ñuy xeex muy leb ñuy fay xanaa loolu jeexal na code 23 la. dañ koy géem yàgg na ñoo ko faam. Papa Yada sa gars yi ñu ngi wax rek. waaw gars yi mooy loolu gars yi xam nga dañoo yàgg ànd ak man xam li ne si man moo tax nit konte ne kuy tàgg sa bopp yow doo juum tey boo demee ba xam li si nit ki yow rek ko mën a seede comme que ñoom ñoo ko seedal seen bopp ñoom bërëb bi ñoom xamaguñ ko quoi balaa ñu koy xam ni parce que sëñ Touba at bi ne pip dawul góor quoi. mais nag est-ce que xam nga ne dawul góor boobu noonu mën na laa yàqal non du question dawul góor boobu mën na la yàqal si làmb si lu bari parce que làmb 5-5 la ak fit loolu dëgg la mais man tamit góor du ma dóor ba ma daw. billaay wala wa kitaab te góor tamit du ma wutal sens intérieur. daa arrière daw. waaw da arrière daw ba génn saako ya. ma gis booy dugal ko baar. bi original booy daaw bi la. booy jël
émission ba booy nekk rek topp nañ émission bi dama dagg bu du ma arrière góor ak fon ko dóoree mu daw. fii original booy dangu bi la déggoo ma de dawul góor tàppetul sa loolu waaw kaay lekk moo ñu gënal kaay naan wóor a sëñ Tuuba. ci côté mobilisation noonu lañ koy waajee fii. waaw mobilisation bi xam nga comme ni nga ñëpp xam ne léegi mobilisation ci la bokk. waaw comme ni ko gars yi daan waajee rek na gars yi ñëw xam nga xam ne le 23 bi dañ koy jëli parce que code la comme ni ko gars yi waxee da ñëw gars yi xam nga ñu feesal stade bi mooy loolu noonu ma ñëw def li ma war yaa ma gën a xam ñëw indi gars yi victoire bi. sa diggante ak Assane Ndiaye Baol production nga xam ne sa xaalis ko mbay moom moo ko tëgg. waaw Assane Ndiaye tamit ñun man tamit aw ma fayam quoi parce que tamit dem naa 5 fois arène nationale boobu ba léegi loolu moo tax sax xam nga fee saison bi rek laa bëre daaw tamit fee saison bi laa bëre gars yi ñoom ñooy daw ay taxaw ba forowu nii yaakaar ni ñoom ay jàmbaar lañ mais mu demee ba si biir dañuy jënd glace. Siteu moom jàmbaar ndax Siteu yaakaar naa foto wu non bëre dama koy nangul parce que nit konte ne bàyyi xamoo ko xamaale ko nga jékki saa ñu wax leen combat rek mu habillé man côté boobu bëre dama ko si naw quoi parce que loolu moo yëfi góor ki may bëral ba léegi nii mënu ma ne nii la tooy wala nii la wala lii. xëy na ne bu xoolee photo bi muy nax boppam de bii du yooy de bii booy bu ndaw bi la bu soxla bi la waaw. Siteu soldat nga daje. Siteu soldat loolu dërëm. Siteu yëpp am na lu ñu jël seen turando. daw rek. daw rek. yaa ngoo rek la ñuy jël. ma fi yaa 12 37 bi da ngay dal bàyyi barki yàlla ma fi yaa 12 37 bi original booy tëngee ji. ñun rek dañ koy def ñun topp ñu benn mbër ñun rek dañ koy def. wallaay man seul dama koy daw. mais dëgg la sa tur bi Papa Yade boo xoolee Papa Yade bëri na ñu bëri ko tudd trop ci fii ci làmb ji rawatina tëngee bi sa diggante Papa Yade waaw Papa Yade moom boo xoolee tëngee ñi ko fi njëkk a tudd moom si laa bokk boo xoolee tamit mbër tamit xam nga boo demee ba toll fenn fi newatoo fi tamit yàlla def xam nga sa fani gàtt ñu lay ñaan nga yàlla tamit am ay torondoo parce que daa am loo fi def tey bu fi def woon dara tamit doo dégg Papa Yade di ko ñaanal nag fu mu tëdd xam nga seddo guy war a sëñ Tuuba yaa am ami seen tamit di ko nuyu à passage maire bu baax a ngoog war na sëñ Tuuba Papa Yade daal li ñu war a mën a wax si moom bari na te tamit boo koy wax tamit doo fi jóg moom nañ koy ñaanal rek war na sëñ Tuuba mooy loolu. waaw ma bàyyi la nga woo gars yi rek. waaw làmb ji tamit di si woo ñëpp di si daan jàpp yëpp ñu leen si woo di si woo ku si mel ni Assane maa lay woo si combat bi Assane ñëwul jënd ma benn bolo bu tigee Assane maa ngi koy woo si combat bi. di si wax Malick Mérico yow Malick Mérico sama premier combat bii mooy sama 7e combat maa ngi lay woo ñëwul jàpp sama combat maa lay boole nag Daba Diop pour nga ñëw jàpp sama combat di si woo Paka Boy maa lay woo sama combat yow tamit sama premier combat ba sama 7e combat maa lay woo xëy na ne gisagoo sama interview mais maa lay woo ñëwul jàpp si combat bi Ñaambay Paka Boy yéen ñëpp maa ngi woo si combat bi ay Assane Kassé maa ngi woo si combat bi Mansour Mbaye maa lay woo sama combat ñëwal jàpp ak Rijal Omar Faye borom yaa ma gën a xam mooy borom xasaay bi Omar Faye Rijal moom ku baax a ngoo moom day def ay social Omar Faye moom amuñu fayam waaw di si woo Gadizo di woo ñëpp daal tamit ak ñi may liggéeyal xam nga yor ay DG ku si mel ni Ngom DG maa lay woo sama combat ñëwul jënd ma ñaari bolok di woo Ibou Sène ñëwul jënd ma tamit ñaari bologu tige pour soxla ma xaalis ko waa nañ ma jëndal si bologu tige ku si mel ni tamit Papa Ndoye sama nit moom gars yi dañ naan moom diw ko waa xam nga du sol benn tiset ku dul man demeewul noonu maa moom luñ dund la moo tax moom du sol benn tiset bu dul man ndax jàmbaar daa xam li ne si man pour na sëñ Tuuba moom tamit day jàpp si combat yi papa moom aw ma fayam ko waa ndoo gi gars yi daal nañ ñëw jàpp si combat bi noonu laa ko gisee quoi waaw kër Moussa gars yi ñu leen di woo tamit borom mafia 1237 bi gisoo Tëngéej ba fële ba kër Moussa waa diaspora bi yëpp di si woo nag waa Kaaba waa Italie bi ay Mamour mafia Baye Fall Abdou Ndaw bul dof Papi Anne magu Pabara moom nee day ñëw jàpp si combat bi maa si woo ñëpp daal gars yi nañ ñëw jàpp si combat bi loolu si jàpp doyul président Rio Seul tamit yàgg a baax Tëngéej dañoo def benn 100% boo xamante ne bañ ko defee ba léegi gis nañ si avancement quoi 100% Rio président yi mooy yàgg a baax mu jiital nag ànd see gars yi liggéey boo xamante ne bu jaar yoon la di leen jaajëfal ñooñu amuñu seen fay waaw ñooñu moom amuñu seen fay
mooy loolu Souleymane. yóbbante sa adversaire. Bërëda bàyyi jéemal suul tànkay dem entraîné taxaw ma ñëw ma jàppal ak daan la géem la fët di la wax nag boobu ba léegi yaa ngi bippe waa orange sa ñoo ma woo bàyyi xam nga di ma wax Bërëda mu lay bippe di rappel moi amul connexion amul dara waa orange ñoo ma woo ne ma booy bi mu may bippe rek waaye gisuma ko waa orange ñoo ma woo ne ma waaye kii mu lay rappel moi rek amul crédit si laa ko woowee ne ko Bërëda dama suul tànkay dem entraînement ji su ma la jàppee dama lay daan waaye mooy loolu tamit Cheikh bi tamit da siy bëre xam nga di ko ñaanal ndam lu seeda guy ak lambu karfar bi ñoom ñëpp ñu leen siy ñaan ndam seeda guy yow mooy loolu nduumaan tamit waaw ak Pokola le 12 bi waaw ñu leen di ñaanal ndam lu seeda guy ñoom ñooy daan jox ma ko waa nata la buñ teggee rek jox ma mooy loolu ilaa toi wan di mais xaaral ma laaj saa bala maa teg saa loo koy yóbbante waxal ak moom rek waxal ak moom. ci ngeen bokk de. mi ngi waxi soxlaam de waaw yaa gën a gay bii lu mu bëgg a loolu fii waxalaat ñoom waxalaat bu mbër mi yéen nag waa kër Yeumbeul Bund nag am ngeen sérieux problème ndax nga muuma yi sax ci làmb ji leen bokk mooy loolu dégg na li nga xam ne yóbbante nañ la ko mais di leen wax rendez-vous rek le 23 août ak Assane Ndiaye Baol production nekk làmb joo xam ne làmb espoir la diggante Mama Lamine la numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Ibou Kane Mbaye Fall waaye Papa Yari numéro 2 mi war na fa laal ak ki nga xam ne mooy Sita Soldat waaye am na tamit yeneen combat yoo xam ne toppal nañ ko ci di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf